TC waaw. yow xanaa beneen lettre bi ndax du lettre bi jàmbur bi Arma dem ci tournée bi ba ñëw xëy na keneen lañ la wax. boo ci bañ a wax rek léegi nañ la. non keneen lañ la wax Arma moom. Arma mu ngi Arma doomu Wally la Arma est un pur produit de Wally Seck. bi Thione Seck di dund Arma ne faisait pas partie du Ramdan. Arma était un artiste de Wally. loolu fa ma ko teg mooy bu Ramdan doon dem Arma Wally moo koy jël en charge bu ñu defee liste bi ba liste bi pare billet ak Arma hébergement li mu war a lekk ak cachet Wally Seck moo ko koy et Arma ak Wally àdduna du yàgg ba jotee dara loolu moom. ay rumeur la quoi loolu. loolu kay jur man loolu jaaxal man maa ngi koy soog a dégg. ci tere ko ne Wally def ko may oto nanguwaat na ko. Arma léegi percevoir dul ay salaire am. c'est pas vrai. waa léegi ana ñii bind ñan la. léegi man li ma dégg mooy. Wally dafa bañ a fay Arma salaire am ñaari yoon. Arma ne ko dafa soxla xaalis bi. loolu la ñu jotee ba moo tax ñoom ñaar nangu oto bi ci loxoom. lii yëpp wax nañ ko. waaw. Youssou yaa ngi si service bi waay. barke Alxuraan naa ngi koy soog a dégg. ki bind lii de lu mu bindati bëgg a kenn. peut-être après yow dañuy def ay gëstu ay investigation. non soxla ma ci investigation parce que amul. Arma yow seetaanoo Wally Brescia. Arma nekkul Wally Firenze Arma nekkul. xanaa man maa demul kay waaye Arma dem na. mais pourquoi toujours les rumeurs di jógee ci Wally. showbiz bi bëri na mais. à chaque fois rumeur ci Wally qui parle. parce que c'est le produit qui vend. c'est Wally qui parle. kan mooy wax. loolu wér na mais kan mooy wax laa wax. kuy créer. waaw mais d'où ça vient. ça ne vient pas. non. ci presse bi rek ci presse bi. très bien tout vient de la presse. te presse du mu am na ci ay sources yu wóor. non source bi wóorul yow tamit nag. gis nga Arma kii nee na Arma demul. waaw donc. jeex na donc. Arma la wax loolu. da ngay demaat nga laaj ko. loolu Arma moom cëggalu guyam. mais Arma ma wax loolu. yaa ko dégg ma wax ko. da nga dégg Arma ma wax loolu. waaw Arma mi ngi fi soriwul. tungu na du teew ñuy nataal. léegi man li ma lay mujjee laaj mooy comme que loolu nee nga amul. wóor na la ne malentendu boobu amul entre Wally Seck ak Arma Ndiaye. yamu ma ci naan amul sax dama ne. déggoo li ma wax. àdduna du tukki ba Wally ak Arma jote loolu mënul nag parce que Arma doomu Wally la. dégg ma ne la Wally moo jël Arma dugal ko ci Ramdan. waaw. ñala bu Thione Seck di dund Arma bokkul woon Ramdan. élément woo Wally la donc loolu leneen la. jërëjëf maa ngi lay déggee. jaajëf it nii déggee am. maa ngi pare. ñëw leen fii. ñoo bokk. waaw di doxal après nga expliqué ñu affaire c'est bon. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam sëñ bi. tur bi naka la. soxna madame Fall. nga ñëw fii sa foire bi nekk deuxième édition si lan ngay yëngu. waaw comme ni ko nit ñi xamee rek soxu moom ñëpp xam nañ ko si lingerie astuce sër yu baax yeeg fer yu doy waar yi nee naa ko ñun ñoo yor jéeg ji néegi bu neexee sëy bu neexee ñun la ñoo leen jox astuce yu baax yi wan leen niñ koy defee pour néeg yi mën a neex suñu góor yi mën a bég. astuce jigéen moo sax amul astuce góor. am nañ astuce jigéen am nañ astuce góor parce que xam nga néegu sëy dafa yaatu donc lépp la ñuy boole am nañ astuce jigéen am nañ astuce góor comme ñu ko demee ni am nañ ay lubrifiant ñoom Mixi Glisse. boobu la la. lii lubrifiant la pour jigéen ñi nga xam ne duñu yëg seen bopp jigéen ñi nga xam ne duñu tooy dalay tooyal dalay neexal. bu ma sàrlu ci kàddu gi sama yaay daf may dégg rek mu dóor ma. gis nga li mooy ñoom mousse de massage crépitante ñaari façon xeetu mousse de massage yi moo am mousse de massage yi doy waar am nañ parfum chambre gis ngeen ko ni ñoom marque Chunga marque yu doy waar sans effet secondaire bi en même temps chauffante et comestible da ngay masser ba pare défélation
xam nga loolu doy na waar. am nañ ay lipolèvre yoo xamante ne lipolèvre yi day vibrer boo waree tëdd xam nga kii say lèvre di saf xorom loolu kenn defatu ko lipolèvre bi day vibrer bu dee bii 5000 lay jar bu dee bii 3500 xéewal wala induñ fi leen lu cher dañ koy def ba mu yomb torop ano vibreur yeeg yëpp ñëw na bagage yi nee naa leen xoolal yooyu xeetu fer lii fer la déggal lii waa gis nga moo tax ñu lay waxal nii gis nga lii fer la fer yu doy waar mooy 1200 moo nekk nii waaw gis nga am na yeneen bagage yu doy waar cacheton yaa ngi ni ñëwal bii mooy lan yooyu xeetu fer yii lu tudd nii fer yu doy waar fer yu dense yii dañ koo bind xam nga nag dañoo nekk si lii bii gis nga lañ ca bind donc dañuy wax naa ko daal bagage yu doy waar xoolal yooyu xeetu lingerie bay ne susment la tudd gis ngeen ko nii lii enchaîné lii yii pour xalil la yii dina baax si xalil dafa doy waar bu la neexee nga boole ko ak sa manteau bu la neexee wala mbenn wala femme Mbacke waaw gis nga nii day doy waar bi mooy collection bu bees bi collection saxaasi démb lañ ko publier bi moo tudd saxaasi collection saxaasi moo nekk nii saxaasi fépp lay jaay sëru estrage yi nag moom ñëpp xam nañ ñoo ko ci réew mi maa koy jaay sër yu doy waar sër yu dense cristal original gis ngeen ko ni yooyu xeetu couleur yu dense disponible na en 5 couleurs 5 couleurs la am. gis ngeen ko bu nekk mën na ko sol. taay bu nekk noo toll rek sër bi da lay jot sër yu mag la gis ngeen ko ni original cristal maa koy jaay gis ngeen ko ni yeneen xeetu sër yaa ngi nii bi aussi ci collection saxaasi la bokk bi neex na la vert bi dafa dense ci couleur été lañ nekk xoolal doore bi. nee naa ko adresse bu baax bi daal fii la ñu ngi Parcelles Assainies marché Dior suñu numéro WhatsApp 78 la 129 07 17 bu la neexee 78 129 07 17 ñu ngi nekkee Parcelles Assainies marché Dior dañuy livrer dañuy jaay en ligne suñu compte TikTok jigéen jonge Baye Soxu. jigéen jonge Baye Soxu. moo nekk si compte TikTok bi xam naa Sénégal xam nga ñoom TikTok lay nga nekk. donc moom lay donc dañuy live dañuy def bagage yëpp a nga fa dañuy jaay aussi en gros dañuy jaay comme détail donc bagage yaa ngi nii. na gars yi ñëw xool lu leen neex. sama gars yi yéen a ngi noonu yu garaaw mbir xam naa instant yi kontaan nga instant yi nii fu mu toll nii dañuy daal di tëgg mais jërëjëf soxna si dinaa fi yónni sama rakk ji mu ñëw jëndaale barke alxuraan xanaa mbir sànq fi salaamaaleykum. mais waaye greffage yi moom. nee naa la fii ay greffage yu nooy yu neex Bécos moo koy jaay dëgg neexul ay cheveux humains original xoolal li xoolal li ay cheveux humains original karaw maanaam karaw nit moom la tournel fii nga jël ko pédicure institut Rêve by Dija. waaw maa ngi ni toog Dija wa ngi nii may jaay lépp yaa nekk ne yaa ngi dàq dégg nga lii waa gis nga de lal bii nag moom la préparé xale yi ku ñëw maire yeeg ñëpp ku ñëw ci vente bi Arma toog fii laay defee massage yu toog day noddante sa yaram ba sooy génn sax da ngay daw maire bu amee problème mu tànk problème mu ndigg da lay massé ba sooy génn da ngay daw dëgg neexul nee naa leen ñëw leen Rêve by Dija pédicure manicure soin de visage service à domicile lii laa woote woote bu ma leen xale yi ay saag yu ne muur di tubaabe bay kaay ñëw si bay man artiste